salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi jàkkaarloo ñu duñu seetaan seen télévision RDV rawatina nag seen émission sunu lamb ñu ci waxtaanee nag li nga xam ne mooy sunu sport national ñu profite ci occasion bi rek di ñaan jàmm ci réew mi di ziare kilifa diine ak kilifa aada yi di ziare sama wasila muy Serigne Omar Tandiang ak njabaru Alaaji Mbàkke Tandiang yëpp ci njaareem di wax rek ni xam ngeen ne weekend bi nekkoon na weekend boo xam ne weekend bu tàng jër la ndax xam ngeen ne ci samedi ji ki nga xam ni mooy Ouzin production tegoon ci bis bu rëy mu nekkoon ci diggante Farou Diar ak ki nga xam ne mooy Boy Jules mu tudde woon ko Amadia l'ami de tous les promoteurs Amadia nga xam ne boo ko gisee ci làmb ji ñëpp lay liggéeyal yaatal doon ku baax mu ànd tamit ak Catalina ànd ci it ak njabootam ak waa këram yëpp ak ñoom Yoro Dia mi nga xam ne tey jii moo fi baayam mu nekkoon nag bis bu rëy buñ ci jógee ne xam ngeen ne ci dibéer ji it amaatoon na lamb jooju nag Kandji production moom moo ko tëggoon mu doon deuxième édition drapeau Faramareen ñu jëloon lépp nag delloo ko ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck moo indi fa nag kuy mu rëy moo xam ne jar na 500000 wala 800000 daal di ne ñaari mbëri ku ci daan na nga ko yóbbu mu ànd ak sa cachet mu nekk ci diggante Modou Dia ak double moteur dañuy ñëw nag ci lamb ji nga xam ne mooy lamb samedi ji nga xam ne Ouzin moo ko tëgg dem arène nationale fekk fa bii bi nan la arène nationale demee ci bisu Ouzin production
waat na Faxas wàcc na Faxas moo ñu woon ginnaaw Iba la ñu jàkkaar lool Faxas ak Iba ña ngay leewtoo Iba doxaat na ci kawam Faxas dox na ci kawam daje nañu ñoom ñaar Iba jàpp na ko mu ngi koy bëtt di ko jéem a tegal sees daan na ko am daanagu ko jël amagul la arbitre wax Iba daan na Faxas Iba daan na Faxas Iba daan na Faxas jël bu amul benn werante assurance toj nañ ba arbitre baa ngi wax ak ñoom ndax noppi ngeen ñu ne waaw arbitre sifflé na combat bi assurance ak Jamso ñoom ñaar ña nga léewtoo Jamso moo ñu won ginnaaw assurance la ñu jàkkaar lool assurance ak Jamso ñu nga léewtoo ñoom ñaar demee nañu wet ñooy léew ñoom ñaar ñoom ñaar ña ngay léewtoo kurpeñ jógagul congo amagul ku njëkk a déclenché assurance daw na yooru Jamso fàq ko samp ko ndax du ko daan Jamso toru na ko assurance daan na Jamso ba toog ci kawam assurance daan na Jamso ba toog ci kawam ni mu yoroo baaxul dafa daw di yooru assurance daal di koy fàq mu ñëw mu mbaar ko tëdd ci kawam mu teg 4 appuis mu daan ko ba tëral ko toog ca kaw cey lamb arbitre baa ngi wax ak ñoom Caatu Boxal ak Fils de Ama Caatu Boxal Senghor ba lonk na ko ca ndig la demee na wet Fils de Ama demee wet Caatu Boxal ak Fils de Ama Caatu Boxal diree ko wuti ko Fils de Ama ngay téere tax téere ci kawam la jëm su doon ne baayam ca kawam la jëm du ko xaar cokkaas na cokkaas saat na Caatu Boxal feyu na daw na dóor ko Caatu Ama ngay dellu ginnaaw ñu ngay xeex ñoom ñaar Fils de Caatu Boxal jël na ko Fils de Ama demaat na Caatu Boxal dajale ko da kaa bëgg a xëcc taf Caatu Boxal la nga koy dàq di dugal caxabal ba waaye dafa sori jàppante nañu ñoom ñaar ña ngay wër-wërloo ña ngay wër-wërloo ñoom ñaar arbitre attan na leen boo waat na leen ci digg géew bi moom Mathieu sifle waat na Caatu Boxal doxaat na ci kawam dóor na Fils de Ama feyu daw na jël ko xeex nañu ñoom ñaar Caatu Boxal tëj na ko dóor na ko Fils de Ama ngay gëtëng cokkaa saat na gauche droite dóoral ma dóor daw na jël tànk ba dajaleen na ko daan na ko Fils de Ama jël na ko daan na ko Fils de Ama jël na Caatu Boxal daan na ko
ñaari xale yaa ngi noonu bëre bi ñuy bëree ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da ngaa tëj sa morom ñaari tànk yi ni ñu jegewee ndax Doudou Yaye Katy pied droit bi nga xamante ne moom la Mbaye Niang jiital dafa mel ni da ko sonal ñoom ñaar ña nga lëwetoowaat Doudou Yaye Katy cokkaas na ñoom ñaar ña nga lëwetoo Doudou Yaye Katy cokkaasaat na Doudou Yaye Katy jël na ko Mbaye Niang jëm na ko plaqué fàq na ko Doudou Yaye Katy daxaat na ko Doudou Yaye Katy jëlaat na ko ñu jàppante ca kaw ñoom ñaar bëre loxo ndax kenn loxoom jàppul ñuy korosante ca kaw loxo amagul ci ngemb Doudou Yaye Katy ngi wut fu mu jàpp combat bi yàgg na waaye métti na te neex ñaari xale yaa ngay bëre ba léegi kenn génnul saaku yi defaat na ko ndax daanuwul lu arbitre di wax ndax daanuwul Mbaye Niang daan na Doudou Yaye Katy Mbaye Niang daan na Doudou Yaye Katy dafa teg fes agresseurs yi moytu leen ñu tafukat yi moytu leen ñu lamb yëfu civilisé la lamb daa war a civilisé arbitre ba sifflé na Farou Jar la ñu jàkkaar lool Boy Jules moo ñu woon ginnaaw Farou Jar ci bu na suuf Boy Jules méb na waaye demul drapeau Ama Dia la Farou Jar méb na mébaat na Boy Jules dox na ci kawam gauche daw na jël ko Boy Jules jël na ko xeex nañu ñoom ñaar Boy Jules jëlaat na ko Farou Jar dóor gauche droite ñoom ñaar laale nañu Boy Jules demaat na ma ngay dóor Farou Jar a ngay dóor Boy Jules a ngay fayu Iberkit mu romb jàpp na plaqué Boy Jules bañ Farou Jar a ngi dóor mbaa du ko dóor mu daanu dóorante nañu ñoom ñaar xeex nañu ñoom ñaar Farou Jar cokkaasaat na Boy Jules yooru na mu taru ko Farou Jar a ngi koy jéem a biij Boy Jules Farou Jar Boy Jules daanagu ko waaye Boy Jules li muy seetaan bari na Farou Jar ak Boy Jules Farou Jar jàpp na am na ngemb bàyyi waat na ko Farou Jar a ngi dóor plaqué na ko Boy Jules mbot na ko Boy Jules surux na Boy Jules surux na Boy Jules surux na Farou Jar daan na Boy Jules dafa déclenché mbot surux dafa déclenché mbot daal di surux moom Boy Jules oh bu ñu jógee nag ci làmb ji nga xam ne mooy làmb Ouzin ji nag xam ngeen ne ci dibéer ji amoon na bis bu rëy kan moo ko tëggoon muy Kandji production Kandji di ko yàlla baaxal di ko yaatu te it nag mu am kóllëre lool ak ki nga xam ne
mooy njabootug Faramareen ndax bii mooy 2e édition mu def ko ki nga xam ne mooy Omaro mu Cheikh Béthio Thioune mu Serigne Saliou mu Xaadimu Rasul moo ñëw indi na kuy mu mag kuy mi nag bii bi dinañu wax kan moo ko jël te it bu soobee yàlla ci kanam tuuti di ngeen ko gis incha allahu dina leen wan dugg mbër yi dina leen wan ambiance dina leen waxtaan ak njabootug làmb bii bi dañoo bëgg ñu ne coow dem arène nationale nga wax ñu lan moo xew ci bisu Kandji Production. nuyu nañu la di la jox sa wàccuwaay di la wax gàcce ngalaama saa su ne rek fi nga ñu yónni tey arène nationale ki nga xamante ne mooy Kandji moo ñu fi woo grand combat bi nar a jox si diggante moo jàk double moteur waaye mu toftal ci ñaari combat yi nga xamante ne bu ci nekk motoon nga grand combat diggante Sokh bu ndaw ak Bouba waaye tamit diggante Mama Lamine numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Boy Pire du ñu def dara lu dul comme ni nga ko waxee Père Ousmane dañuy ànd rek wan leen ambiance wan leen lépp li nga xamante ne moo xew ci làmb ji dellu si waat ci plateau bi aca Bécaye su baaxee rek waaw bilaay ñëwoon mooy ñaanal kay ñu am benn ak lépp ndax nam nañ géew bi bilaay mais taw feex day am naka mbégte nag waaw mais lii mooy lan gars waaw waaw bi mooy tey da ngaa taxawaayu Isbu de waaw instant moom mooy mbër laa indi tey waaw Asib di ko ñaanal yàlla may ko ndam quoi oui moo war a bëreeg Zoro waaw moo war a bëreeg Zoro waaw du yomb de waaw ndam rek dañuy daan incha allah ki muy bëreel montagne la dëgg de bu ci yàlla ne dañuy daan amul leneen ci defet la jógee de mooy loolu ñun dañoo soxla buñ soxlaa ñëpp a ñàkk ci kan lan ngay wax waa koñ bi na ma xaar ma jëli ko léegi ñu jox leen ko incha allah nga jëli ko léegi waaw yàlla may wax sa léegi waaw incha allah léegi nay kaw moo nga fi mujjee daal dellu si na Zoro ak Asib ña ngay lewetoo Asib ak Zoro ña ngay lewetoo Asib ak Zoro ña ngay lewetoo Zoro ak Asib Asib ak Zoro ña ngay lewetoo ñoom ñaar lamb ji ci cong lay mujjee gis nga suñu jàppantee mu jeex Zoro dóoraat na Asib dóor na Zoro dóoraat na gauche ñu damantay baaraam jàppante na ñu bàyyante waat Zoro jàpp na ca ngemb la Zoro jàpp na ca ngemb la Asib jàppagul fenn Zoro ngi dóor gauche jàpp na ci ngemb li ba pare di dóor Zoro ngi dóor Asib a ngi fayu Zoro xañ na ko ngemb ndax fàq xeju fi Zoro ngay forcé di dem fàq na ko lalli ko mu ñëw mu biijaat ko jël na tànk ba dox na ak moom daan na ko Zoro daan na ko Zoro daan na ko Zoro daan na Asib jël bu am gaay ma sas bilaay walaay tey gaay ma sas waaw mu tax wala léegi laa mu la ma fay ndam rek wóor na yàlla maa ngi sant di gërëm xam waa mu tax ñëpp waaye ko lu Père Diaw amu ma seen fay Père Diaw suñu Père Diaw ak suñu ko su rasta di sax na xam sama gaay ma àndal mafia bi ñoom Ama ñoom Boy Niang ñoom Badou Omar Babou waaw gaay yëpp daal ku montagne yëpp daal pa waaw waxoon naa gaay damay fay bor bi wóor na yàlla xam nga rek moom lamb moom moo doy war te amuñ jàppale ñu loolu suñu problème ñun amuñ jàppale vila may naa Père Diaw ngir yàlla neen gaay jàppale ñun baa dama mun bëre de te lam leen bokk wóor na yàlla bu naa jàppale rek
tegal ma loolu ah tegaat ko ci amul arrêt. voilà yéen tàgg war nga woo gars yi. waaw jàppale ñu barke sëñ Fallou. xam nga sa waay xoolal moom bëri la. ci saison bi. Igri Père Diaw. Igri Père Diaw 19 victoires ci saison bi. waaw am na solo. bii yow da nga si war a jàpp dama la koy wax xam nga booy bi sa booy la. ba ñu doon tout tànk sa kanam la. dañ ciy ñaan xoolal yaa xam autorité yi. voilà nga boole ñoom ngir jëmi Serigne Touba. gars yi jàppale Zoro buñ ko jàppale mu dem barki sëñ Fallou. yàlla bari na sutura. waaw sëñ Fallou nekk leen si li ngeen war a nekk dañ ciy ne rek. dégg naa dañ lay jox avance ngay delloo rek. non bu lax loolu gars yi may daw kay. gaa ñu lay jox avance ngay delloo rek. gars yi daw barki sëñ Touba. gaa ñooy daw. gars yi ñëppay daw. ñan nga war a ñoom Kewel de jox nañ ko avance mu taxaw mu daw. Kewel de barki sëñ Bamba. Kewel de du la ragal. daw na esa def benn boobu nekk Pikine moo jël avance esa yi. kàlla. ku yox doomu réew man yow doomu réew mi ñun ñëpp réew lañ def. ah doomu dëkk bi nga jël de. non woo ma ne kooku man kenn gën maa doon doomu dëkk bi. barki sëñ Touba. ci kàlla. merci dana ko. sant sëñ Touba kay. yaa ngi ci loolu. maa ngi si li ma nekkoon rek. du waaj. waaw nekk samay entraîneur rek. mooy loolu. tey nga ànd ak mbër mu war a jàkkaarloo lan ngay yëg instant bi nga toll nii. waaw birigal bu ngor ndam rek. incha allah rabi. waaw liggéey na li mu war a liggéey waaw ànd ak ay mbokam ak waa Igri Ngor yëpp ndam rek incha allah kay. ba muy mujjee bëree Iba Mar da ngaa yéegoon ci kaw tribune yi ma ñëw di la laaj am loo waxoon ki nga xamante ne mooy Bébé Bismi nga ne ko yang yaafoo waxaatal ma dégg. non loolu mooy loolu nañ si def code. fàtte nga naa si mooy loolu yow. waaw liggéey ba pare ñëw fii di dodof defal ndànk mën nga bëre mën nga xeex am nga fit amul leen loo yàkkami si combat bi ñëpp loolu lañ la wax teel boo gisee lu leer nga dem soo waree doon nga doon ba waree song arbitre ba sifflé na doomu paa bi tibb na suuf Bébé Taye wàcc na ña ngay léwétoo ñoom ñaar Faramareen bi lañ tuddee bés bi waale ngi ci yoon bi di ñëw loolu la ko Diaz wax Alioune Seye Junior Alioune Seye 2 moo ko wax nee na ko bëreel mën nga bëre bu fi nekk di dof-doflu moo ko wax moo ko digal booy baa ngay doxee ndigal ma ngay jëfee ndigal moom Bébé Taye dóor na ma ngay dóor daw jàpp ca geenu ngem la Bébé Taye fàq nañu ko déet waay ndax jeexul lu xew bopp baa laal suuf da ko doon fàq bopp bi laal suuf jox nañ Bébé Taye fii da ngay sot waaw damay sot kay sama doom la moo doon bëre Bébé Taye ñu koy félicitation di ñaanal Boy Pire yàlla may ko ndam lu seddu guy ci barke Seydina Mohamed. dafa mel ni li nga ko wax moom la bëree da nga ne ko teeyal bëree. waaw mais dafa njëkk a bëree benn combat boo xamante ni premier combat am teewu ci woon mu jaay ëppal te xam naa ne moom li muy entraîné yi giri ba day bëre ak ay moromam muy të te ñii ko boole ñu ay morom lañ su tee rek mën na am dara loolu kese la quoi. léegi Alioune Seye. dafa jot lu may la chance. waaw sa diggante ak Eumeu Sène. waaw loolu àdduna koy wax mais maa ngi ne ci li ma war a nekk rek di xaar lépp loo xamante ne yàlla dogal nag sama jëm ji rek aw benn problème maa ngi xaar daal muy Eumeu Sène muy keneen. jotul nga génnee jikkoy mbër bi. ah. jotul nga génnee jikkoy mbër bi. ah man de xam nga ne man jikkoy mbër gi moom fii lay génnee te loolu mooy fulla lii fii mooy fulla mooy dëgg. mën ngaa xam nga signature nga takk rajo ñëw si làmb ci simb digg géegu nga ñëw wane ñàkk fayda mais man fullaak sama mbër ci digg géegu laa koy wane. kon sunu Samba Xoyaan bi pare nga pour mu may la chance. pare naa ko dul moom xanaa du maa pare kon. mais moom la ñëpp di coow de. waaw moom la ñëpp di coow na ñëw ñu mayante xaalis rek. kese. waaw loolu kese la. moom rek nga bëgg. waaw moom rek laa bëgg. mën naa la mbëru gox la. ndaanaan la ba muy bëree du tey kii moo bokkoon ca arena tour ba ndaanaan na ngi nii santaan ñi ngi la àndal suñu ndaanaan li ay ndaanaan na ko dar xoolal ma caatu yoo fa ngi ne di yenu cey santaan moog vieux Dacia tamit ñu ngi koy xaar moom alaaji santaan mbër bu xees bi jombal ñu ñuul ñaa ngi nii moo jël lay wuyoo sët kookoy santaan ñëng mu ja tey guddee na ci yàlla Yoff yëpp a ngi ci ginnaaw Ngor a ngi ci ginnaaw alab lébu
dëkk topp ci ginnaaw. moo ngi nii daaw de. mais Ahmed Deme foo réer. mais maa ngi fi yow chaque jour ma gis la yaa ma dul gis rek. ah léegi da nga may gis di ma. chaque jour non damay ñëw nag toog si kaw. seedaan ceene quoi am jàmm. mais ba comme te làmb ji léegi mooy loolu. làmb ji mooy lan. mooy loolu. mooy lan. comme li ma wax rek côté yooyu la Ahmed Deme da koy tere. tegginte beeg bàyyinte fi ñi nga war a bëreel ñu la fiy bàyyi pour lan. waaw loolu moom am na mbër bi fi ñëpp bàyyi yaa bëre ñoom barki démb. merci beaucoup noonu la fa demee ku ne gis na ni mu demee. waaw voilà ku mel ni champion bu mel ni jëm téeri ñëpp ba ka fi. yaa ko fi cee. voilà moom it nañ ko jël c'est que gis nga leneen naa xamal de. booy wër ay ragal la ñëwal si làmb ji nii. ah non làmb ji amul ragal de. non mbëri nii. waaw mbër mu la gën a ponkal moo la gën a ragal. ku mel ni jëm téeri tey koo ko wax mu naan waaye jëlu ma de ban jëm téeri xoolal ma kaneen pour lan. jëm téeri champion la dafay def lu ne weng naanaan naka gars yi jël mu bëre mu compétir yaa nga ma naan ku mel ni man nan ma jël nu compétir am na ay ponkal yu fi nekk fii di taxawaalu. comme kan kenn amu si combat Fils de Balla na ñëw nu bëre. combat la. ah voilà. boo ko bañul warulaa bañ. 23 combats laa def 3 défaites la am na VIP yu ne si kaw maa leen a pay victoire xëy na nag lii la yàlla dogal sant yàlla tey mbër boo si tudd rek mu si nganda di gis boppam nan ñëw nu bëre. te ñun danoo bokk si famille bu riis barke Yonent bi danoo bokk si famille ngewel bu riis a riis a riis a riis isa xam nga ni dañuy wax Sénégal ba ngewel Ndakaaru ku ne di ka tiitaroo ku ne di ka ndamoo ab doxata geex bokkul. mais ñun ñooy bëj géwél Ndakaaru jënd yéen. parce que sunu maam sunu maam Alaaji Maada moo jàngal du Njaay Roos tëgg te xamoo Ndakaaru bu nu waxee dana la du Njaay Roos mooy bëj géwél am na wala amul mais sunu maam Maada Seck moo jàngal du Njaay Roos tëgg kon ñun ñooy bëj géwél Ndakaaru am na fi te defaguñu dara rek am na lii lancement la waaw tey journée amateur yi la ñu woo amateur yi wuyu tamit macha allah di kontaan ci amateur yëpp nag yëpp waaw. daal jërëjëf. man la feccikatu mbooy bi. yaay feccikatu kan. man la njëkk a caam borom sa nunduxu li yaa xam moom suus man ci man lañ ko sàccee. loolu mooy suus yow. man maay suus neex sa nunduxu la tuddoon maay feccikatu mbooy bi maa ngi nii. ana nga dof. yàlla bari na. amiin. waaw gis nga dama koy sangi xar yi rek dama ci sang xar yi ba pare rek ma ne xaaral ma doxantu stade. amaguma xar la. amagoo xar looy wax ni barki yàlla. ah doo ñëw gale xar yaa ngi foofu xus. maa ngi ñëw. waaw mais ci loo ne. mais loo indi stade bi. waaw double laa indi nag mooy loolu di ko ñaanal xam nga yàlla suñu borom may ko ndam quoi mooy loolu bilaay walaay xam na ñun ay doomu rëbës lañ ñun bu ñu dee waa rëbës moo ñu rey mooy loolu amul ragal. ci kan mais yow site bi da nga may jël ba pare du ma ko gis nu mu demee noonu. boo ko dul gisee maa doon seetaan RDV. waa RDV. waaw. kañ nga koy dëgg. mercredi. jeex na. jeex na yaa fi ne kenn. te noonu lay demee soobee yàlla suñu borom. ñëpp nee nañ na nga war a ñëwaat. te noonu lay demee soobee yàlla. waaw bu noppi nan kay pare woon dañoo noppi pare ak noppi bokkul dañoo noppi waaw di ñaan yàlla suñu borom rek. gars yi gis nañ ñi ngay jàppalee booy yi yéene la ne da nga war a def retour. booy biir moo ñu fi ne di nga ñaanal ndam lu sedd si kawam yàlla na ko yàlla may ndam lu yomb na suñu borom yàlla na ko yàlla defal waaw ndax borom yoon la yàlla na ko suñu borom defal loolu. fii waaw léegi rek incha allah waaw yàlla baax na instant mooy loolu xam naa fi ak lundi combat bi dina taxaw incha allah waaw yàlla baax na di ñaanal booy Pire ndam ak booy Bouba waaw ñu yëmbar moo ñor quoi
waaw yëmbal moom mën a sot quoi waaw yëmbal dëkk la wala ni ngeen mel waaw noonu la demee ñu yëmbal lañ dëkk de ragaluñ loolu yëmbal yaa waaw bilaay di coowandoo ak ñoom mu wane ne daal sama ay rak ñooy bëri supporté comme ñëpp birigal moo la fi waaw ak kan Modja non birigal man Ngor laa jóge du may fen birigal man maa ko yor entraînement donc man moo ma fi indi acca waaw acca Balla Mbuub tey nga ñëw ci arène nationale nga yàgg jiital ku ne tey nga ñëw arène nationale bi ñëpp jóg topp sa ginnaaw rawatina say mbokk say am di jàmm Baye Balla ani ban yëg-yëg nga am bi nga dugg see sàmbi waaw mais ma sant yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad di sant bu baax Serigne Touba Khadimal Moustapha sama yaakaar tey ak ëllëg di sant bu baax sëñ Thierno Diaw Paxa mu sëñ Mo Diaw Paxa borom Paxa Diaw borom surtaanu Arifin la Serigne Touba ne woon aranil xade im no an bali baax dal mamatul mamas asbali muy sama Serigne bi suma xarit ma koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal suma yaay ajaratu Samba Ngone yàlla na ko fi yàlla yàggal ñaanal suma yaay ajaratu Samba Ngone yàlla na ko fi yàlla yàggal ci barke yonent yàlla Muhammad sama yaay ajaratu Samba Ngone yàlla na ko fi yàlla yàggal di ñaanal suma papa Ndiaye Samba Mbuub yàlla na buur bi yàlla sërale cëram yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko ci barke Cheikhul Khadim di sant bu baax samay mbokk nag bu baax a baax ndax nit mbokkam Badou nit mbokkam rek nga am mbokk dafa neex alalu yàlla la bin ma tuddee drapeau ba léegi samay mbokk dañoo jóg bëgguñu ma jël ndaare bëgguñu ma des ginnaaw ñëw ànd ak man gunge ma ci drapeau bi jàppale ma ci drapeau bi kon maa ngi leen di sant sama ëttu kër ndey sama ëttu kër baay bàyyuma kenn maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ju sax di leen sant di leen gërëm balaa maa sant kenn di gërëm kenn samay mbokk laa njëkk a sant gërëm leen ndax ñoom la te peccum ñii fanaan si ñuy yendu si te peccum liir bu neexee bi laay jiili waaye peccum liir bu neexee nday jaa téye ca mbagg ya barke Seydina Muhammad mais maa ngi sant bu baax as Bekaay Mbay lu jiit njaagam moom la maa ngi sant bu baax as Bekaay Mbay di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wir ak wirle as Bekaay l'homme social te bëggul ku ko xam bëggul ku ko wax as Bekaay ci jikko ju rafet bi barke Seydina Muhammad booy boo bëggee gis borom jikko ju rafet demal nga seeti as Bekaay benn kàddu ci kàddu production bi def drapeau bi mais établissement Touba Darou Rahman mais ETDR Events mais xanaa xamoo tabax bu baax bi ci réew mi boo fi gis ci réew mi loxo établissement Touba Darou Rahman mi ngi fi chantier yu mag yi nekk ci biir réew mi ci Ndakaar ETDR Events seen loxo ngi ci biir maa ngi sant ñëpp di sant sama soxna si ma àndal maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla di ñaanal sama njaboot gépp sama xarit yeeg sama am di jàmm yi bildoo yi bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum fekk leen ma ci kaw ñu waxtaan
nekk jaxaay. buñ ko jàppee laamu jeex Boy Pire buñ ko jàppee laamu jeex amul leneen. mais Boy Pire du maye de. kooku du dërëm barke borom daaru buñ ko jàppee mooy laamu jeex xaaxa mooy yow Mama Lamine. loolu kese amul leneen. Mama Lamine kese. Mama Lamine kese. Mama Lamine kese. amul leneen. ñu ànd ak Mama Lamine day am xaalis. yow Mama Lamine nga àndal moom rek laay topp. kese. barke Serigne Saliou. guddee nga tëddi na la. doo yandoor. day mbooli rek. waaw moom kese. moom kese. mais waa Pire ñëw nañ ko. ñooñu duñ ci dërëm. duñ ci dara. ñoom waaw ñoom amuñu ci dara barke yàlla. mais noo gisee lamb. barke yàlla Mama Lamine da koy daan. da koy daan. jël bu rëy. mais yow wóolu nga Mama Lamine de. waaw yow Mama lay àndal. gerte caaf. war nañ fee gaaw a jóge Boy Pire. arbitre ba sifflé na. Mama Lamine la ñu jàkkaar lool. Mama Lamine nee na tekk ba mu fi jóge léegi barki Demba Ndiaye moog Petit Lo defet la fi jëlee mu doon combat bu ko bett ndax tey nan lay ñëwee ko nekk jaxaay gi Mama Lamine lay wuyoo aca arbitre ba sifflé waat na combat ba waaye Mama Lamine nag am na avertissement Mama Lamine daa war a bëree Boy Pire ak Mama Lamine ñu ngi jàppante Boy Pire am ngemb fàq na Mama Lamine bañ génn na ca Mama Lamine a ngi dóor Mama Lamine ngi dóor Mama Lamine a ngi dóor Mama Lamine jàppul la ba tey Mama Lamine jàppul Boy Pire kal na ko Boy Pire ak Mama Lamine bëre ba sew na am na moccaat am na wéccet booy xool da ko xëcc dóor ko tànk daw pour wéyale ko Mama Lamine def rotation jugaat jàkkaarloog moom ñoom ñaar ñëpp dañoo tegante boppu arbitre Mama Lamine am na loxo ci ngemb waaw fii moom amul avertissement Mama bu jàppee da lay daan Mama Lamine daan na Boy Pire daw na jël ko dëgg ko njin Mama Lamine daan na Boy Pire jël bu amul benn werante Mama Lamine daan na Boy Pire jël bu amul benn werante Bécaye da ko dëbbam sol daw tuur ko Boy Pire bëgg a déclencher mbot mu bàyyi ko Boy Paul la sant yàlla bu wér di ñaanal Boy Pire wax defet bi yàlla na ko jig Mama Lamine maa moom combat la parce que alxuraan 11 victoire 3 défaite kenn ñëmoo ma jël ba si caatu ngewel yi dañuy daw ay ardo ñëpp a daw moo tax ma waat si tey fii ak Mama Lamine combat bu neex la jaadu na wala jaaduwul la moo tax nga bëgg Mama Lamine ma daan sama mag combat la Boy Paul ngay waxale yoo xam nga Boy Paul ngay waxale barki alxuraanu kare Mama Lamine barki alxuraan lu mu def dama toog yow dama toog yow Bécaye Khalil arbitre baa ngay waaj a sifflé lamb jaa ngay commencé lëndam arbitre sifflé na Eumeu Junior Tek Choc Eumeu Junior la ñu jàkkaar lool Tek Choc ak Eumeu Junior Tek Choc même na waaye demul mu maa ngay direeku di ko topp waaye tey buubaak sox bu ndaw ci kanam tuuti maa ngi noonu ndeysaan doomu Pikine bi Tek Choc ngay demee wet yooru na léegi waaye demul direeku waat di dem ci kawam Tek Choc daw na jël ko tëj na ko ndax daanu ko daanagu ko plaqué na ko mu bañ Eumeu Junior daan na ko Eumeu Junior daan na ko lu arbitre di wax arbitre nee na Eumeu Junior daan na ko Bouba ren la ñuy topp
barke alxuraan karim. Bouba kasa la nit comme sa mbër teel. Sokh dañ ngay Sokh bu soobee yàlla inshallah rabbi. wallaay ndam rek. Sokh nee na doy na am dara. Sokh day xaar tey barke alxuraan tey day xaar wallahi. nga jàpp jël la. il ma de. Bouba nga ne la pare na fa mu taxaw noonu la daanee woon la jor foofu Bouba taxaw noonu foofu la daanee woon la jor. arbitre ba sifflé na Sokh ak Bouba Leewtoo ba dal na Sokh ñaan na dox na ci kaw Bouba ngay dellu ginnaaw Sokh méb na waaye demul Bouba delloo ginnaaw supporter yi nangu wuñu waaye noonu la ñoom ñaar ñëpp kenn jëlu initiative Sokh ngay direeku di ko topp Bouba ngay Leewtoo ak moom Sokh cokkaas na ko ñoom ñaar ña nga Leewtoo taxaw nañu dëggal seen bopp loxo yaa ngay laale Bouba jàppante la bëgg waaye Sokh mi ne woon na ko dinaa la agressé jaay la doole daan la waaye dafa gu ci dara ginnaaw Sokh ak Bouba ca booru saaku ya Sokh ak Bouba ña ngay Leewtoo Bouba Sokh dóor na Bouba jàpp na Sokh jàppul mu ngay jéem a fàq mu ngay fàq Bouba Sokh nga koy fàq Bouba jàpp na Sokh jàppul Bouba jàpp na Sokh jàpp na ndax la mu waxoon du ko def mbaa du ko jaay doole Sokh ak Bouba jàppante nañu Sokh ak Bouba jàppante nañu Sokh nga koy jéem a caxabal Bouba daal di bañ Bouba ba léegi jàppagul caxabalaat na ko Bouba daan na Sokh da doon caxabal mu tuur ko Bouba daa mën a bëre da ngaa tuur daan na ko Bouba daan na Sokh Sokh da doon caxabal mu daal di ko tuur te yàlla yëmbal buur Kër Masar jaxaay Bouba daan na Sokh jël bu amul benn werante sonn ma de damay dugal dama sedd yow ban mbër nga àndal lan double moteur capitaine du Ndakaaru seul damay xaar mu yëngal dama bëgg mu commencé bàkku rek ma jóg ànd ak moom double nga xaar kese moom rek ak Ahmed Lagros bu jamono kese mais bi place double moteur waaw man double moteur laa faral moom am na problème da koy duma da koy daan moo ko mën nga yaakaar ko waaw loolay am sax du yaakaar moo te yàgg naa bëre de waaw mais double moteur tey dina ko duma dina ko daan maa la wax loolu amateur la la ñuy topp ñu kese amul leneen tey lu muy indi ndam rek inshallah si kattanu yàlla Modja nee na du am dara de moom moo dul am dara Modja boobu day xaar ba jamono neex waa Rebeuss dañoo tiit non ñun tiit fan double moteur rek la ñuy topp nga ne la tiit jàpp rek daan daan capitaine Ndakaaru moo soxla waaw leer du ñu yeew di gis 100 mètres di ragal ko tagal capitaine waaw mooy capitaine Ndakaaru bu ñaaw bi bu ñuul bu ñaaw bi moom lébu bi lay bëreel bu yéexee mu neex ñu nga ni bu yéexee mu neex ñu bu gaawee ñu kontaan loolu waaw dina ko leeral tey na xool rek ñu ngi fii di seetaan mais Modja ndaanaan la de muy bëre Modja mooy borom Dakaaru Njaay Modja ndaanaan la ñoom ñaar ñëpp pengu Dakar bi la da leen ñaanal yàlla rek combat bi ku meer gañ ko waa mais di nga gis combat bu neex baay nga gis lamb ci loo nekk waaw maa ngi ni rek maa ngi waajal sama combat taxaw na le 3 juillet maa ngi waaj bu baax a baax yaakaar la non waaw adversaire bi maa kii la maa nga Ablaye Dabada laa bëgg dama ko bëgg a def Ablaye ceebu jën am nga ko Ablaye ceebu jën waaye baax nga loolu lamb yoon waaw loolu lamb la de jardeem la lamb daaxu ko waal en tout cas waaw ñun moom da ñaanal suñu booy ñu fi indi yàlla may leen ndam rek muy Bouba ak Tek Sok quoi Bouba ak Tek Sok waaw mais Bouba am na combat mais dara da siy génn ndaanaan la Sokh bu ndaw lay bëre de doomu yëmbali ñoo lamb ren doomu yëmbali ñoo ko yore deretu yëmbal moo yëngu
incha allah rabi si kanam ngeen xam seen dara. bu baax da koy daan ci jël bu yàggul ay minutes rek ci kanam tuuti nit ñi dëgg ko gën. nit ñi dëgg ko gën. yaa wax de waaw. double moteur Modja. waaw di yomb si Boy Dia nag waaw double moteur ba nga ci forme quoi te Boy Dia dafa xaw a perte repère alors du day neex combat bi dina neex trop. double ak Modja kan moo gën a perte repère. double moteur bu dee perte repère quoi dafa gëj a bëre waaw bu defee nanga rek dina am dara. bu defee nanga am dara saw yàlla. moom la ñu fi indi moom la ñuy supporter dañuy ñaan yàlla may ko victoire rek ci xol mu sedd guy di ñaanal sunu mbër bi Bébé Diène mook Zarko yàlla na ko yàlla may victoire bu leer nañ. ndax tey dina yomb. waaw du yomb ñaari góor la mais dañuy ñaan yàlla duwul moteur yomb victoire bi rek ndax sunu mbër la dañ koy supporter moom ñëw na Médina bégal waa Médina yëpp di ñaan yàlla may ko ndam. waaw ay doomi géwél la. koo ànd. double moteur laa àndal. double moteur. kese waa double moteur nekkee côté bee nga ñëw fii. dara. double rek la ñu topp dañoo ñëw. waa Yoff pare nañ. dañ leen di daan. double Yoff pare nañ. double la man moo ëpp doole. moom man moo ëpp doole. moo gën a féete xale. capitaine u Dakar. capitaine. yal nañu yàlla may ndam. yal nañu yàlla may. capitaine u Dakar. capitaine u Dakar moom rek la ñuy xool. moom rek la ñuy topp. capitaine u Dakar bi rek la ñuy topp. Dakar ñoo ko moom barki Serigne Bamba ñoo ko moom. dawul ñoo ko moom. capitaine moo jar da koy lekk. mais xoolal capitaine dawul rek dëggal capitaine bi ñoo ko moom. Dakar bi ñoo ko moom barki Serigne Touba. Modja. waaw moom rek alam lébu. waaw lébu mag. mais tey ndax dina yomb. dañuy daan dem ñibbi nga naan ni ñuy neexal Yoff. da ngay daan Modja man moo dàq bëri moo ëpp doole double moteur tey lay xam ne du dara Modja seul. Modja lañ wax ñun. bëre jàpp daan dem ñibbi. xoolal bu xees bi rek sër. ñuy topp yees ak kase Pikine lañ dëkk dawuñu dara kase la ñuy topp sox bu ndaw Yoff rek Yoff kase. grand combat baa ngi noonu Modja ak double moteur. Dame Sène la mujjee daan double moteur match nul la amoon ci ki nga xamante ne mooy Coens gëjoon naa bëre ndeysaan moom double moteur. toj na nen ba Modja toj na nen ba arbitre bi sifflé na ñu demee wet ñoom ñaar double moteur demee na wet Modja na tekki di ko xool ña ngay lewetoo ñoom ñaar dem nañ bëre ba ca lànk ja ñu dem ba ca booru saaku ya taxaw fa di lewetoo Modja ak double moteur ndax li supporter rek amateur yi doon wax double moteur daa bëgg a jàppante Modja ak double moteur double moteur accéléré na mépp na léegi waaye demul Modja ngi ne tekki di ko xool double moteur ak Modja mépp na double moteur a ngi accéléré Modja door na ko daw jël tànk bi dox ak moom double moteur bañ daal di rasu double moteur génn na ca Modja ak double moteur double a ngi door double a ngi door Modja jàpp na double moteur a ngi door ci suuf Modja bàyyi na double moteur a ngi door Modja plaqué na ko double moteur taw na réer ko Modja jëlaat na tànk ba takk na ko daan na ko Modja daan na double moteur daa mel ni blessé na Modja daan na double moteur
Double Moteur Modja daanu na Caatu Yoff yëkkati na ko Caatu Yoff yëkkati na ko Caatu Yoff yëkkati na Modja waa Yoff amati nañ ndam macha allah waa Père Ousmane ak mbokku téléspectateurs yi gis ngeen làmb ak li mu làmboo tey fii ci arène nationale ki nga xamante ne mooy Kandji moo ñu fi woowoon grand combat bi doxoon ci diggante Modja ak Double Moteur yàlla may na ndam ki nga xamante ne mooy Modja gars yi bàyyi ci xel nag ndax Modja mu ngi si dynamique ba nga xamante ne dynamique bu am solo la ay ndaanaan rek la fi daan parce que te moo njaay noonu la mujjee ak ki nga xamante ne mooy Dame Sène te mu tegaat ci ki nga xamante ne mooy Double Moteur ñu koy encouragé moom Double Moteur naan ko démérité wul ndax la mu toog bari na te bëriwul booy xool gannaaw bu mu fi bëree ak Quench ba léegi Modja bëree kii nga xamante ne mooy Double Moteur bëriwul tey defaat na retour waaye bëree na ndax fi ñu ko yegg mu génn ci jafe na ay mbër yu ñu fay yegg ñu ciy génn ñu koy encouragé bu baax a baax waaye ñu taxaw seetlu Père Ousmane ci benn mbër Bouba lay wuyoo xale bi yëmbal lay waree bul lay waree mu ngi ci yoon nekk ci dynamique booy xool tey daal na fi ki nga xamante ne mooy soq jël bu amul benn werante ñu bàyyi xel ci moom Bouba bu baax a baax làmb soxla na ko espoir la ci làmb ji kon nañ ko jox ci adversaire yi yegg na nag fa mu war a yegg waaye nag du ma dem te bàyyiwuma xel ki nga xamante ne mooy Mama Lamine ndeysaan gannaaw bi ko Poutuloo daanee ñëwaat na tey am na ndam digganteem ak Boy Pire di leen jox dig daje Père Ousmane ngay woyal rek ci beneen émission alhamdulilah. jërëjëf bii bi war nga ñu ambiance war nga ñu lépp loo xam ne xew na ci arène nationale war nga ñu xarxa fuufa tuusu mbër yi dugg mbër yi waxtaan ak njabootug làmb li ci des nag mooy sant leen gërëm leen di gërëm bu baax nag ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ñu duñu seetaan rawatina nag ñi ngi jëm ci bis bu rëy muy bisu tabaski di ñaan yàlla képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak RDV yal na la yàlla may xar ndax it RDV dafa nekk télévision boo xam ne mooy télévision askan wi te it nag di souhaiter ñëpp nag tabaski jàmm ndax xam ngeen ne dimanche am na ñuy tabaski altine am na ñuy tabaski waaye lépp rek ci umma islamiya bi la lépp rek ñun ñëpp julli di ñoo ko bokk lépp luñ ci jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu waaye nag di gërëm ki nga xam ne mooy siyaaka ci caméra bi di gërëm aussi Jean Pouy waaye nag di remercier bu baax Yaya ci régie bi di remercier bu baax ñoom Daba ak ñoom Sala di remercier képp ko xam ne jàpp nga ci waaye nag di remercier aussi Lay Penda bi nga xam ne tey fekke na ko ak ñoom Paco tubaarkalla macha allah remercier nag Jean Pouy bi nga xam ne mooy taalibe Serigne Babacar Sy yéen nekk nag di leen jox rendez-vous nag ci beneen émission RDV alhamdulilah